salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziyaara yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci les talibé Sonko TV tey nag dañ ñëw wax ci mbirum ki nga xam ne moo di Mansour Faye. Mansour Faye benn ministre la woon ci ministre yi Macky Sall yi maanaam bokkoon ci yi nga xam ne dañ fee nekkoon rek jàpp ne alalu Sénégal moom alal la joo xam ne da ngay def lu la neex di lekk di naan di fanaan di wasaare di def lu la neex. Mansour Faye moomu nag tey jii bi nga xamee ni état bii fi nekk jël na régime bu bees bii mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko maanaam bi nga xamee ne gaayam yi ci ñëpp tey jii jàpp nañ ki nga xam ne moo di Farba Ngom jàpp ki nga xam ne moo di homme d'affaires bii di Tahirou Sarr jamono ji ñu ngi ci kaso fa la ñu umee koor te insha allahu rabbi bu ci yàlla àndee fa la ñuy waree moom Mansour Faye nag bi mu xamee ne mbir mi jëmul kër te xam na ne carrément dañ leen di jàpp ci la bëggoon a dawee génn réew mi ne dafay seeti yaayam ba rakkam jooju di Marième Faye Sall ex première dame doon ko défendre di wax ju nekk waaye moom na toog di wax rek waaye ñi mu wut a ñëw moom Mansour Faye mii nag beneen yoon mu bëggoon a génnaat dem ci réew Abidjan bu njëkk umra la waxoon bi ci des mu ne réew Abidjan la jëm ba tey itam ñu révisé ko ndax yaakaar naa alalu askan moom doo ci nekk tëdd ci di ci lekk di ci naan di ci def lu la neex te kenn du la audit mënut a nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko mii fi nekk jubbanti lañ wax kon yaakaar naa képp ku dëng wala nga nekkoon fi xam nga ñun bi ñu leen joxee réew mi li ñuy wax mooy ñi fi nekkoon yor suñ koppar tëdd ci nañ ko goqi kenn ku nekk dërëm ba nga lekk na nga ko génne ndax moomuñu ko askan bee ko moom ay nit lañ yoo xam ne Macky Sall daf leen a faloon teg leen fi ñu jël alal ji di ci def leen neex jàppoon ne nguuru Macky moom nekkul nguur guy jeex Macky Sall dem baleen jamono ji danoo torox maanaam sànku lan def fi ne maanaam yëmuñ sax ci bëgg a génn réew mais bu yàggutoo gis nañu dem ci Cheikh Mountakha Al Bachir yàlla na fi yàgg dëgër ca diwaanu Touba naan dañuy boole xam nga loolu mu nekk loo xam ne yaakaar naa Cheikh Mountakha moom politique amu ci defar amu ci yàq moom boo ko waxul lu jëm ci wàllum diine ak yàlla suñu borom ak sëñ Touba xasida yi amu ci defar amu ci yàq kon yaakaar naa kooku jërul ngay dem ci moom di ko wax leen ndax am na yaakaar ci ñii fi nekk ba pare ndax dégg nañ kàddu yi nga xam ne moom yëkkati na ko moom Cheikh Mountakha jëm ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko am na ñoom yaakaar lool waaye itam nekk koo xam ne wóolu na leen ndax gis na seen taxawaay waaye itam gis na seen jëmuwaay ak seenu taalibe te sax mu taxaw ak taalibe lañ ci ko xool ci doomu aadama te ñaar ñi fi nekk am nañ ko kon ñii fi nekk nag yaakaar naa yéen bu ngeen taxawee yéen li leen noppal leen la mooy alal ji nga xam ne mu ngeen lubal ngeen dem ndànk yóbbu ko ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàgg na ko wax ci ay discours am kenn ku nekk la nga luubal doxal ndànk ba ci yoon nga teg ko ci loxol yoon bu ko defee ba la ca ndàmpaay day fekk la ca mais da ngeen dëgër bopp xaalis dafa neex moo tax ngeen téye ko tëdd ci di lekk def leen neex ni ki tey nag information bi nga xam ne jamono ji moo ngi circulé ñu koy partagé moo di benn juge bu nekk ca diwaanu Saint-Louis dafa def benn instruction maanaam nee na mi ngi demandé ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Mansour Faye ngir mu génn réew mi loolu nag am na lu muy nuru yaakaar naa Sénégal yi bari def nañ ci ay réaction la muy nuru mooy lu ni mel day lañ ko teg moo di maanaam ku ca taqe te xam ne carrément Mansour Faye bu génn réew mi bu ñu jàppee Mansour Faye daan ko jàpp yaakaar naa ku mel noonu mooy war a maanaam bëgg ñu may ku ni mel liberté nit koo xam ne ay milliards nga lugal Mansour Faye plaque matriculation oto yii ku nekk xam na ne li mu daan def séerut Mansour Faye yóbbu ko ba ay 40 et quelques mille loolu ñun ñëpp xam nañ ko ndox mii ñu daan jàmbat jamono Macky Sall daan ko jàmbat fu nekk loxol Mansour Faye génn ci woon Ousmane Sonko yàgg na ko wax maanaam nag yi daan jóge ci bitim réew maanaam ferme yi Mansour Faye ku nekk gis na lim ci am kenn xamul nu mu toll Mansour Faye doomam ju ndaw yoo xam ne amagul fanweeri at yor ferme boo xam ne kenn xamul nu mu toll ci ay milliards loolu ak sàcc mënu koo passé maanaam luubal alal mënut a passé loolu kon yaakaar naa kii moom bu taxawee bëgg a génn réew mi wurut a génn ndax Mansour Faye porox ndool lay wër fi ne bi nga xamee ne maanaam Mame Mbaye Niang daw na ñu jàpp kii di maanaam boo xoolee sax da nga xam ne kii dafa naafiq maanaam ci luubalkat yi la bokk ndax bu fekkoon ne maanaam luubalu dara jotu ko du lijjanti justice du lijjanti kenn ñi fi nekkoon te yoroon réew mi ku ci mel ne Aïssata Tall Sall ministre justice la woon gis nga ko képp ku nekk ci lu jub rek doo ŋàññi état bi doo wax lu ñaaw te da ngay concentré sa liggéey ndax xam nga ne kenn du la soxla ku deful dara kenn yoon soxlawu ko yoon amul ci moom soxla ñi nga xam ne yoon amul ci ñoom soxla gis nañu saa bu nekk ñu wër ci dëkk bi doxi seen soxla mais ñu dénk ñu réewum Sénégal Macky Sall nekk fi njóoj njaaj salfaañi réew mi déet yi kenn xamu nu mu toll bor yi kenn xamu nu mu toll ngeen ànd koog moom lu mu def lu Macky Sall def benn ngeen def fukk jàpp alal ji sëñ bi mel ni maanaam daal ñoom dañu bëggoon jaay Sénégal laa yaakaar
maanaam rawat na bi nga xamee ne maanaam 3 mois moo des ci nguur gi moom Macky Sall jeexal lu mu xam stratégie bu mu xam lu ne créé na ko ay agence yu lebak lu ne Macky Sall créé na ko moo tax FMI ñun tey jii maanaam FMI téewoon loxoom fu ñu jëm Macky Sall lu ne xaalis bu ne dugal na ko ci réew mi alal ju nekk dugal na ko ci réew mi te kenn xamul fu mu ko dugal maanaam mooy comme ça programme sama bopp rek comme lañ naan da nga ko mujjantal maanaam di nekk ci bool ba war a dank da nga ko jug comme dongee ni ñuy def nga ñaag wu rëy jugaale ak moom kon ñëpp xam nañ yow da ngaa bëgg a jug ñoom nag noonu leen état bi fi nekk noonu la defoon état bi nga xam ne moo fi jógee noonu lañ def mooy maanaam dañoo ñaag réew mi dañ ko jiiroo allahu akbar Farba Ngom moom boo xaale ay waxam kooku moom keneen la ñu wax waaye beneen Farba la ñu wax waaye du bi ñu xamal moom ndax yoon dana lijjanti ay mbiram képp ku yoon teg loxo dana lijjanti say mbir Mansour Faye mi nag loolu la xam moo tax mu bëggoon a génn réew mi waaye yaakaar naa loolu moom nekkul loo xam ne lu yomb lay nekk état bi fi nekk moom jub-jubal jubant lay woote yaakaar naa ku fi nekk te bëgg a jub insha allah rabbi maanaam ku fi nekk te bëgg nekk ci noflaay da nga nekk ci lu jub jaa ngeen jëf